wàllu yu am nañ ci dara wàllu yu mooy deuxième capital Layène kenn mënu wax Layène ni ñuy waxee murit ci Baye Fall wala nga wax Touba te waxoo Mbacke Kajoor moo nekk fii ci Touba moo nekk fii ci Ngaxam mënoo wax mukk Layène ci dugg Ngaxam boo ko waxee sa conférence bu nekk ndax lépp fii la xewe Ngaxam seet nañ ci kenn koo xamante ni kenn gi dafa raam mu ngi fële Sénaay Saabu Sénaay Ba ñaata at la fi def ñetti at la ci ñetti at waaw mais mu julee ji bàyyi mais ñëw Ousmane Sonko dégg nga ma ne fu mu mën a dem fu mu dem Sénégal gi te duggul Ngaxam du na am yaakaar waaye comme dugg na Ngaxam rek ñun suñu yaakaar gën naa dëgër. mais lan ngeen xaar ci seen façade bi xam ne ñu ngi koy exploité. loolu lañ yaakaar loolu lañ yaakaar ci moom fi ñu toll nii tey jii may wax ak yow nii ñoo ngi ci difficulté yoo xam ne si xamul ñu koy dundee ndax gas nañu fii moins de 500 mètres léegi ñoo ngi wër ci penk bi moins de 500 mètres te kenn waxuñu dañuy jóg kenn waxuñu fu mu jëm te ñoom bay lañ xam ak sàmm ak napp fot bi ñuy napp fot bi ñuy gas fii 500 mètres fii 500 mètres la ñu bàyyi dëkk bi lépp ñoo ngi ko wër na fii nii boo xoolee fii 1 kilomètre motu ko jël yaa ngi fi yaa ngi dégg. mais xalaatu leen lañ am jago am fii c'est-à-dire jago dañoo jékkee dëkk dañuy jóg parce que GFON bi si jikko bi la nekk est-ce que yéen xalaat ni bis ñu leen jóg leen ñun mën nañoo wax ne bis na jóg leen waaye ñun fii toll nii ndigal lañ yor mu ngi dépendre ci seen ay sëñ Mamour fi tëdd fii ñun ay xale lañ waaye kilifa la ñuy dugg luñ ñu wax rek noonu la ñuy doxee waaye nañu wax ni tey ba ICS gii nekk ci suñu biir nan nu jox cër nañ ñu xam ne ay doomu aadama lañ biñ fi tuddee léegi ñeent fukki at ak yu teg la ngaa xam mosu koo yàqal lu tolloog terfetulooy ni te bis bu ne mu ni yàqal mënatunoo bay mënatunoo sàmm mënatuñu dara te ñun amuñu leen lu dul lool suuf kese lañ am ak bay ak sàmm xale yi nag jàngi nañ ba am ba lu ne loo fi wër rek am na fi dëkk bi nu ñëwee ci dëkk bi nag ak léegi jëluñu sax doomu Ngaxam amuñu lenn loo xam ne doomu Ngaxam mu ngi koy produire ci Taïba gi amul kenn kuñ jël amu fi boo yaa ngi nii ñoom ñëpp am nañu ay nouveau ñëpp am nañu bag ñoom fii xëy di tëdd ko jox bu ñu xëyee dem fii dem usine bi fii journée 3000 la ñuy daaxante ñoom da ngay fanaan 24 heures 12 heures de temps xam nga 18 heures de temps ngay def 18 heures de temps ngay def doog am 3000 francs amul fenn fu ñu xëyee yaa ngi dégg loolu nag la ñu bëgg président yàlla na ko yàlla may mu toog ci donkaasi gi gëm nañ ni bu fi toogee mu jël ICS fi ñu toll ñoo ngi profité natt àll bi xam nañ Ousmane Sonko tey toog 2024 te bu toogee 2024 lii duñ ko nangu looloo waral ñuy toog fii nii ok ñu suivre la chaîne des patriotes donc dañuy dem ci kër gi Ousmane Sonko nekk defe naa dafay waxtaan ak ay kilifa maintenant kër gi ak penc bi fi ñuy waxtaanee soriwul dañuy dem jëli ko rek xool ba xam day dox wala day dugg ci oto bi donc boy. Ouais, je suis en train de faire un live là. Ça, c'est le grand monsieur. Là, c'est un Gagny Sakho, il est là. Voilà, les gars, auto président Bigini. Il me semble que c'est dox. On va voir. Ah, oui. Donc, voilà, le président vient de sortir. Avec sa délégation, on va aller au Sénouli. La communication de Pastef. Nous allons dire que c'est le ligue rafet na Ousseynou. Patriote yi neen seen liggéey rafet na voilà le président mi ngi noonu donc xam naa ne day dox du coup dañuy ànd ak yéen rek voilà le président il est là donc yaakaar naa ne day dox donc partager le live maintenant patriote yëpp jot si donc dañuy dox voilà daal yàlla nangu ñaan voilà chers patriotes donc comme ni ñu ko gisee le président Ousmane Sonko mi ngi dox donc
di dem ci kër gi ce n'est pas loin donc voilà il faut partager le live. non naa ko reculer naa ko jël voilà xool leen donc maire yi xale yi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ndeysaan ñu ngi bëggee Ousmane ñu ngi bëggee le président Ousmane Sonko voilà ku nekk mi ngi xaar mu talal ko loxo voilà talal na leen loxo c'est vraiment émouvant talal ndeysaan xool xale bi ak président donc Pastef les patriotes partagez le live partagez le live Pastef les patriotes donc c'est important de partager le live maintenant déglu leen Sonko président Mbay dugal asalaamaaleykum ngeen may ci ñu wéyal waxtaan wi ndaxte dañoo am feneen suñu war a dem ngeen may ñu rek asalaamaaleykum président Ousmane Sonko askanu ngaa xam ñoo la recevoir askanu ngaa xam nag yaakaar naa ni ñoom bëgg nañ la laata ñu lay gis te score bii ñu am bii di élection yi di passé wane na ko bu bureau yëpp mel ni bureau ngaa xam 100% la ñuy am kon mu doon loo xamante ni cadeau bi ñu leen mën a jox moom mooy indil leen seen président ngeen jàkkaarloo moom beneen bi boo ñëwee ba ngaa xam ne président xam naa ci def Saliou Seck dina ko àggale mais dinañ la wax problème yi am fii xam naa bi ngay ñëw fii ñu la jaarale c'est pas un choix gratuit dans la jaar Taïba les industries chimiques du Sénégal ñuy cohabiter ak moom président man mii di wax ak yow bind naa sama mémoire de maîtrise ci laa ko bind ci ICS nous cohabitons difficilement avec les ICS te yaakaar naa ne bu Saliou Seck ñëwee léegi dina la wax li fi xew ñoo ngi dugg commune Meouane gis nga remarque bii ngay def nii moom ngay def Tobène Paw mi ci arrondissement bi mais maa ngi fàttaliku ci sama mémoire bi damay wax ni potentialité yi nga xamante ni commune bi am na ko ba pare bokk ci les communes les plus pauvres du Sénégal vraiment du yoon boobu commune rurale la woon c'était en 2010 tey jii nii président suñu yaakaar ñun dafa jeex parce que ICS li naa RSE la responsabilité sociétale des entreprises résulté wu ci dara bañ dem ko ba ci environnement social c'est un vieux retraité boo xamante ni yaakaar naa ni loolu la ma doon laaxane fépp ci dëkk bi mu ne pourquoi muy nekk ci rajo yi naan ma un vieux retraité lii dafa retraité ñu teg ko fa pour ñuy mën a négocier leur deal muy
jarul sax may tudd turam kon président ñun dañuy dund injustice boo xamante ni man damay wax ni je suis sociologue de formation mais gis nga lii nii il faut ñu changer système bi ñu tegal ñu beneen système boo xamante ni day corriger lii fi xew parce que mënuñoo nekk indi industrie extrêmement riche ba pare la population est extrêmement pauvre kon président ñun xam naa ni bëgguñu nga ko mettre ñun dañoo xam ni boo nekkee président di nga corriger injustice yi am Sénégal lépp rawatina bii injustice yaakaar lañ am te xam nañ dina nekk moo tax bëgguñu sax ay promesse ci yow danoo xam ni day nekk kon population ñu gën koo jàppale ci kër yi di waxtaan ci ruq-ruqaan yi ñu xam ne avenir u Sénégal est en jeu yàlla nag suñu borom wàccal nañu benn messi boo xamante ne moom moo ko mën a résoudre mi ngi nii jàkkaarloo yow muy le président kon ma jox parole bi Saliou Seck bu paree jox imam mu jox bu paree jox chef de village mu jox président waaw waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Ngaaxam asalaamaaleykum wa rahmatullah président Ousmane Sonko mu sell bi Sonko ñii dañ laa bëgg te gisuñu la élection yi passé yàlla xam na ne élection amu fi ay wulli moo fi am Alioune Badara mën na ko seede fii dañ fee wulli Benno Bokk Yaakaar wulli kon boo ñëwee seet si leen war nga leen ni bëgg yëpp moo koy fay président jërëjëf dagal nga ñu dolli nga dalal suñu xel dañuy gërëm chef de village suñu ndijaay vraiment bi ñu daree lijjanti yëpp ñu ngi ciy jokkoo di gërëm Serigne Omar bu baax ñaanu xol la defal Serigne Ousmane Sonko ñaanu xol ñu ñaan yàlla mu nangu ko président ñëw nga dëkk boo xam ne dëkku diine la dëkku cosaan la waaye nag dama ñëw dëkk bu nga xamante ni dafa nekk ci zone minière fii ICS moo fi nekk depuis 1960 mu ñuy jaay doole bi ñu noobatu ñu am ci yow yaakaar trop ngir boo ñëwee loolu mën a corriger wu président fii may waxanteeg yow nii mu toll ICS mu ngi bëgg a exproprier suñu 148 hectares 418 hectares nga xam nga ne baykat suufam rek la am kon boo nangoo suufam mooy delloo nga ko ci ak toroxtaar président loolu ñu bëgg nga bàyyi gisal bu baax a baax beneen bi def mooy président fii nga jaar gis nga yoonu bon a bon président dëkk bi wàllum santé la même chose dëkk yi ñu wër amul benn yoon boo xamante ni mën nga fee jaar pour ñëw fii te mu nekk dëkku kilifa diine di dëkku cosaan loolu nag day mel ni ñu dañoo dëkkul Sénégal xam nañu tax xam nga waaye dañoo dëgg rek yeggee la ko nga xam ni kat waa dëkk bii wax dëgg yàlla am nañ ay yitte te bëgg nañ ko leen ko fajal parce que boo nekkee ci entreprise ci wetu entreprise boo xamante ne bu mel ni ICS ndaw ñëpp buñ xëyee di semé te ñi am ay licence ñi am ay maîtrise ñi am ay bac loolu paradoxe la président mu ngi mel ni Sénégal ak li mu am lépp te mën ta développé nga xam di paradoxe moo fi am ñoo ngi guddal ñoo ngi jaajëfal ñëpp di leen wax ngeen tàccuwaat le président Ousmane Sonko bu baax a baax jërë ngeen jëf ñu jox chef de village bu ñu paree président Ousmane Sonko jël kàddu gi asalaamaaleykum yi jiital ci imam ak chef de village dalal gan ñi dal leen ci jàmm ñëw ngeen nag njaboot boo nga xamante ni njaboot bu yaru bu teey bu am kilifa ngeen ñëw leen dalal jàmm président njaboot gii de am naa ci ñoom yaakaar lool ndax li ma amee ci ñoom yaakaar dañoo judd ci kilifteef yaru ci kilifteef màgg ci kilifteef kon am naa ci ñoom yaakaar dëkk bi macha allah
ay kilifa yu tedd ñoo fi kon bu la yàlla tenkee ba nga ñëw ci seen biir war nañ la jotal lool ah nun nag dañuy baaxoo di wax ni képp koo xëy ne dangaa waaxu jëm si ci dëkk parce que yéene jàppale njaboot bi tàllal nañ loxo ah ci biir yi nga xëy ni moom la teel lépp loo xëy ni ay jafe-jafe la mu ngi ci kaw bopp imam ak chef de village kon ñun luy woyofal jafe-jafe yooyu ku mu mën di doon dañ la taat te it den la ñaanal yàlla ah kenn ku mu ci doon ku ne nag ci biir dëkk bii li ëpp solo mooy ak bennoo fi ne jàppante yéeneente jàmm fii nag ci biir dëkk bii nga xam ne moom lañ bokk ne am na lu ñu yéene lu bari yéene jooju nag gone yi tudd nañ ci lu bari kon yéene jooju yàlla na ko yàlla rotal ci yow ak nañ la suñ diggante ak administration bi fii ci gox bii nga xam ne lan dëkke li ko xale yi waxe du ma ci sori muy près ICS motul 100 mètres génn ngeen dëkk bi léegi ay jafe-jafe rek la ñuy dund sant suur noo ngi waxtaan ñoom ci nañu mën a jàppale askan wi nag li ma waxoon ñu yaru la ñu teey ñu dal ndax bu ñu yëkkatiwul rek dañu yàq teggin boobu fu ñu demit moom lañ fay ci li ngeen ñu defal ci élection yi weesu ba ni may duggee ci dëkk bi xaw moon lan mooy suñuy résultat bi ndax commune bi gañewuñu ko commune bi donte nag département Tivaouane ñoo ko gañe député yi nga xam ne moom la ñu waroon joxe fii muy ñeenti député suñu coalition moo ko gañe waaye commune bi di commune Meouane gañewuñu ko waaye nag am na lu ñu ci yàlla defal ndax boo seetee diggante élection yi jiitu muy élection locale nga xam ne defe naa 7% lañ fi amoon ci ay xob mooy téeméer bu jël ak li nga xam ne moo am ci élection législative yi diggante ñaari élection yooyu juróom benn weer wala juróom ñaari weer la ñu ñëw ci élection législative yi am lu mat 40% muy téeméer boo jël am na ñeent fukk ak ñaar kon loolu moo tax xeeb su ma ko doon natt sax dëgg-dëgg dama naan victoire la ci ñun ndax ci diir bu gàttee noonu nga jóge fii foofu noonu egsi fii mën naa ne commune de Meouane jàpp naa ni gañe nañ di jàpp tamit ni bu ñu génnee ci tournée bi ñu fiy def ak li ñuy dëgmal fii ak fukki weer ak ñeent muy élection présidentielle incha allah ni ko waa dëkk bii defee fii nga xam ne gañe nañ fi ci am lu am doole noonu lay mel ci commune bi yëpp li ngeen wax nag dégg nañ ko lu ñu xamoon la balaa ñuy teg suñu tànk fii moo tax dellu ci ak delluwaat ci mën na bañ a ñàkk lu ñu yàgg a wax la ci suñuy intervention ci politique li ëpp ñi fi nekk suñu ràññ xeex yi ñuy xeex pour àllu réew ci wàllu loxo waa réew mi moo tax muy ci pétrole gaz phosphate zircon or géej gi jën gi bopp ak yeneen defe naa li gën a fës ci suñu identité politique li ñu gën a màndargale politique mooy xeex ngir li tubaab di wax souveraineté xeex ba li nga xam ne moom lañu yàlla wërsëgalee te yàlla def bu bëri macha allah tabarakallah ñu fexe ba mu tegu suñu bopp kon suñu ñëwee ci bërëb ñu wax ñu problème mu bërëb day dellu si rek ci gis-gis bu gën a yaatu boo xam ne am nañ ko moo tax li mu wax léegi moom coordonnateur jarul ñuy def ay jigéen localité ñun jigéen national la ñu def te day ëmb ñëpp mooy bu dee yàlla may nañu ba sénégalais wóoluñu réew mi tegu suñu loxo li ngeen di jàmbat yëpp dina jeex dafa xaw a ëpp sax xam nga ñu ngi koy wax ci pétrole ak gaz ak yooyu ñu ngi koy doog a am mais phosphate moom
indépendance ba léegi ñu ngi ci phosphate te boo ñëwee ci fañ koy exploité dool wala yi gën a dellu gannaaw ci Sénégal indépendance ba léegi ñu ngi ci phosphate lii xew ci ICS moom mandarga la ci li ñuy wax mal gouvernance parce que ñëpp xam ngeen ni ICS dafa am ay péripéties yu mu jaar ba privatisation tey ñu jël ko jox ko teg ko ci loxo ay indien yoo xam ne bañ nañ ba liggéeykat yi sax dañ koo dem jëli Inde anti liggéeykat yi dañoo dem jëli ko Inde anti c'est-à-dire suñuy doomu réew waruñu ko mën a liggéey loolu yàgg nañ cee wax bind nañ ci tamit moo tax ma leen laata ñu yegg fii yàgg nañu jàmbat problème mu fii gis nga mbirum ressource naturelle foo ko nattee rek dañ ñoo noot waaye nootuñu suñuy njiit ñoo amul yërmande ci seen askan parce que dafa am modèle yoo xam ne mi ngi am fépp ci àdduna ba mu des fii Afrique amul lan mooy suñu problème boo nee fii am na phosphate wala pétrole wala or lépp luy ressource naturelle dañu war a xool lan la ci état bi war a gañe te état bi mooy ñun ñëpp parce que phosphate bu dee am na fii am na loo xam ne état bi moo ko war a am ci budget muy njëriñu Sénégal yëpp ñu doon ñëwaat na nag lan la waa dëkk ba fi mu am zone boobu lan lañ ci war a am ci bépp fànn nag ci li ma tudd nii amuñu ci dara état bi dafay signé ak ICS yi ñuy wax convention d'établissement bu jeex na bu yàgg ñu renouveler leen ko ci loo xam ne tegul ci yoon convention boobu moo naan ICS jox nañ ko pour 20 ans wala pour 50 ans wala pour 99 ans ci noonu ñu ko joxee nee nañu teggil nañ ko lépp luy impôt ak ay taxes ci nangami at waru koo fay yow nga am sa alal jox ko nit muy exploité bis bu ne mu def ay autorail yu dem port ñu yëpp yóbbu di ci am ay milliards di ko jaay ci marché international te lépp gi ñu war a fay si sax diñ ko fay ñaareel bi mooy exploitation boo gis dafa am loo xam ne paaru état bi la ci production li ñuy wax partage de production day am contrat de partage de production contrat boobu suñu état yi sàggan nañu ba liñ ci am néew na trop raar nañu am ci lu ëpp 10% su bëri bu bëri entre 15 et 20% lañ ci am la ca des yëpp ñoom ñoo koy moom yóbbu ñetteel bi ñu doog a wax nag ni balaa loolu yëpp di am est-ce que balaa ñuy commencer exploitation bi def nañu étude d'impact environnemental mooy lii ñuy liggéey nii xam ngeen ay chimie la bañ naan industrie chimique am na produit yi ñuy utiliser yoo xam ne mën na yàq suuf si ba kenn dootu ci mën a bay mën na yàq suuf si ba gàncax bu baax dootu ci sax waaye mën na yàq nappe phréatique bi mooy ndox bi nekk ci suuf ñu koy soxla am na bët bi yoo xam ne dañ koy utiliser muy dem ci nappe bi ba kenn dootu mën a naan ndox boobu moo tax balaa ñuy commencer dañ naan il faut ñu def étude d'impact environnemental ba xam lii lan la mën a yàq ak naka la ñuy def ba loolu du ko yàq muy ay obligation yi ñuy teg ci kaw entreprise bi pour mu jël ay matuwaay pour loolu bañ a am waaye su doon Europe ñu def ko su doon Amérique ñu def ko su doon Asie ñu def ko waaye suñu réew yi moom lu nit ñemewul def feneen fii lay ñëw defee ko bàyyi ñu ak suñu problème ensuite ñu doog a wax nag responsabilité sociétale d'entreprise mooy fii nga xam ne moom la ñu gis lii te ay benn entreprise ci am ay milliards ñu ne ko xanaa milliards yooyu dinañ ci génne quelques centaines de millions defaat ko ci dëkk bi ci ay tali yi muy tabax ci ay écoles yi muy defar ci ay postes de santé yi muy defar waaye est-ce que loolu ICS def na ko fii defu ko loolu yëpp ñu koy seetal bu loolu yëpp weesoo nag ñu doog a xool nag collectivité locale bi nga xam ne moo fi nekk mooy commune yi fi nekk lan lañ ci war a am ci lépp waaye même loolu commune yi duñ ko am ndax état mooy jox fële Ndakaaru ci ay bureau climatisé daal di signé ne lépp luy impôt locaux patente foncier ba ci ak leneen exonéré nañ ko entreprise te boobu jàpp
état mun na bañ mun na ne baal naa entreprise bi TVA mun na ne baal naa entreprise impôt sur les sociétés mun na ne baal impôt sur les dividendes redevance ak yooyu waaye amul sañ-sañu li nga xam ne collectivité locale moo ko moom mu ne baal naa ko mooy impôt ko yooyu mu tudd léegi te mu waroon dem ci budget yi gis nga communes yi nekk fii ñoo waroon doon communes yi gën a riche ci Sénégal foncier bâti rek parce que gis ngeen installation yi ñuy def fii dafa war a fay patente wala sel ñu koy tuddee léegi sel dafa war a fay dañu war a calculer ci kër yi ñuy tabax dëkkuwaay yi dëkkal nit ñi et cetera foncier bâti loolu rek bu ñu ko calculer woon fay ko communes yi nekk fii boo moytu ñooy gën a riche sax Dakar mais état mooy toog fële signé ne baal naa leen ko kon lii mooy problème zone yi mu des nag amoo ci dara normal sax na beneen bu ma fàtte woon mooy li ñuy wax contenu local mooy ñaata xale la ñuy jël ñu liggéey bokk na ci ñaata entreprise yu bokk ci dëkk ci local la ñu war a jël comme sous-traitant yooyu yëpp amul waaw léegi nag loolu yëpp boo ko xajee localité bi ñëw jël seeni richesse ba pare bàyyi leen pollution ndax li ñuy noyyi sax pollution bu bëri la moo tax léeg-léeg nga gis ay xeetu feebar yoo xam ne man xamu ko woon asthme bi dina bëri feebar les maladies pulmonaires na bëri ak yeneen yoo xam ne même zone yu bëri yu am loolu neew ma fii de xaw ma nag mais zone yu bëri dañuy gis ne ay feebar yu mel ni cancer ak yu mel noonu da ciy bëri ndax produit chimique yi ñuy utiliser lii am ay njiit yu ñàkk bëgg réew mi ak yu ñàkk wekk seen askan kuñ ci seeti yóbbaale benn valise jox la rek aussi loolu moo ñu teg nii ñun teg nii moo tax ma ne mun nañ ci bañ a sori lañ leen mun a wax ñun te waxantuwuñu ndax suñu digganteeg yéen diggante kóolute la musuñoo ñëw yor suñu xaalis di ko séddale sexaluñ leen ay at ci gannaaw kenn ci yéen xamuñu woon 2017 suñu première élection 17 voix la ñu am 17 élection te am nañ fi ñaata 4000 ak lu tegu te maa ngi fi doog a teg tànk kon li tax ngeen wóoluñu da ngeen ñu déglu xam ni ñii ñu dëggu lañ ci li ñuy wax kon buñ leen waxee ni ndax suñu doole fu mu yem rek la ñu mën 2017 député la ñu woon taxawaay bi ñu amoon assemblée gis ngeen ko waaye benn député mënul changé ñu dem fi mu ne nii maire lañu ci benn gox te ñu ngi fay liggéey bi ñëpp gis moo tax buñ leen ne bis bu ngeen ñu joxee sañ-sañ ci réew mi décision nekk suñu loxo billahi wallahi lii lépp dina jeex mënut a wéy moo tax ñu ne discours yu guddi yi jaru ko jëf moo fi des jëf nag mooy lan mooy projet bi du sama projet seen projet la seen projet la yéen yi mat mu kallaf ku ci am 18 ans ku ci am 150 ans seen projet la yéen waaye projet bi suñu projet doom yi la ñoom la ñu war a xalaat fi nii fexe ba ñu am yaakaar ni fi nekk at yu gàtt ñàkk yaakaar gi am tey ci Sénégal ñu bëri ci jeunes yi fi nekk nii jàng nañu ba am lijaasa wala def nañu formation ba toog wala béykat lañ waaye amatuñu yaakaar il faut ñu fexe ba suñu doom yi am yaakaar moo tax seen projet la gañe nañ fi alhamdulilah waa ji dafa wax léegi wulli defe naa am na mbër bu tudd loolu waaye fu ñu wax danaan wulliwaat li ma jaaxal mooy liñ koy wulli moo ëpp lu muy wulli waaye sama mbër la nag waaye fi ñu toll nii gagné élection législative jéego la waaye dañoo bëgg gagné élection présidentielle si lu ëpp loolu téeméer yoon dañu bëgg bu ñuy wax élection législative bu ñu toogee ba ngoon élection présidentielle
février 2024 incha allah bu ñuy wàññi xob yi bureau de vote bu ñu tudd fii buñ leen di wàññil ñoom xoj suñu nee ñaar wala ca la yem la ca des yëpp na ñëw ci ñun loolu la ñu bëgg fu mu toll nii loolu nag continuer liggéey bi la ci waxtaan ak askan wi ci implanter ay cellules waaye surtout fexe ba ku amuloon carte na ko am ku fi am carte te jëlee ju ko jëligum ko na ko dem jëli parce que carte yoo bëri ñu ngi ci préfecture ak sous préfecture yi keroog bi may wax nee nañ ma 200,000 cartes seeni borom jëlee ko ngir jëlee ko ku fi amoon carte jëlee ko demal jëli ko ku fi am carte te ñu bind ci ne peut pas voter mooy mënul voter demal bu ñu ubbee inscription yi nga dem rectifier loolu ba mën a voter ku fi doog a am 18 ans wala ku am lu ko ëpp sax te bindoo gu woon bul xaar ba ñu ubbi de léegi ngay dem uti carte d'identité parce que boo amee carte d'identité bindu ci carte électeur da lay yomb donc dem leen ci policier yi yu mel noonu bindu am carte d'identité bu ñu ubbee rek ne inscription sur liste électorale bu leen kenn jiitu bu ngeen bindoo ba noppi bu leen tay yi ci dem jëli carte yi parce que léeg-léeg ñu leen di soofantal boo demee ñu ne carte bi génnul nga demaat suba ñu ne génnul nga dem gannaaw ëllëg ñu ne génnul nga commencé découragé bu kenn découragé parce que kenn découragé ci avenir am 2024 avenir du Sénégal la donc na leen jaral yéen ndaw ñi surtout parce que mag ñi moom gànnaayoo nañ ba pare na leen jaral même su ngeen fa naree toog yendu fa fanaan fa fexe leen ba jot seen carte parce que nag ci xare lañ jëm te yéen ñëpp ay soldat ngeen ci xare bi xare bii nag xam nga lan mooy gànnaayam carte électeur kon ku ko amul bokkoo ci xare bi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu dajale ñu waat bu bëree bëri waaye mu nekk ci anam yi ñuy dund actuellement Sénégal parce que Sénégal métti na de nit ñi sonn nañ lu doon jar téeméer en 2012 mi ngi jar ñetti téeméer tey xam ngeen lu ko andi ñàkk a xam lan mooy priorité réew boo ko bëggee def fexeel ba mbay mi ak càmm gi ak napp gi baax nga taxawal fexe ba encourage ñu taxawal ay unité industrielle yuy transformé ci biir réew loolu moo lay jox autonomie ak souveraineté ba crise su amee samay ci àdduna bi yow la ngay dundee matale nga ko ci biir réew waaye su dee 80% li ngay dundee yaa ngi koy jéggaani ci kaw bis bu problème amee nga sonn loolu moo ñu daal fi mu toll nii kon ñu ngi leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alassane. Bon, merci. Ngene. Ah?
Nah. Wow, this is our. That's it. Very hard.